yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah. Sayyiduna Abu Hurayra radiyallahu anhu nee nañu bu daan naan ndox lii sunna la bu am solo te itam ay kéemtaan moo ngi ci. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan naan ndox daf koy naan ñetti yoon. mu ne dafay jegeel ndox mi ba ci wetu gémmiñam mu wax bismillah mu naan. waxuñu bismillahi rahmani rahim. kenn tamit waxul ne baaxut mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon wax bismillah mu naan. bu siggee ne alhamdulillah, buy naanaat ne bismillah, siggi ne alhamdulillah, naanaat ne bismillah, siggi wax alhamdulillah. daawul noyyi ci biir ndox mi muy naan waaye tamit dafa daan wax bismillahi ñetti yoon, alhamdulillahi ñetti yoon. sirru bu rëy ci wér-gu-yaram moo ngi ci. naka noonu tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan naan ndox dafay toog du taxaw. da doon tere sax nit ñi ñuy naan ndox di taxaw. da leen doon tere itam ñuy naanee càmmuñ. nañu bàyyi xel ci yii nii sunna yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam te njëriñ wu rëy laa wax même scientifiquement njëriñ wu rëy moo ci nekk mooy nit ki bañ a noyyi ci biir kaas bi muy naanee. naan ko lentement mooy doucement naan ñetti naan maanaam kaas bi nga naan boo amee envie nooyi nga siggi nooyi wax alhamdulillah ne waat bismillah naan ko ba mu nekk ñetti yoon te booy naan nga toog. yàlla nañu yàlla may ñuy roy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolee mi mbiram. ngi leen di wax ne aussi seen bés bi nga xamante ne moom mooy bésu alquran bi nga xam ne ndaanaan faydu moo koy organiser chaque année muy concours alquran ndaanaan day mokkal alquran. ren war a nekk 8e édition te daaw ngeen taxawoon ci taxaw bu jéggi dayoo wax dëgg yàlla. ren jàpp nañ ko le 23 mars lay doon. li tax ñu teel kaa wax fii nii nag mooy dañoo soxla 100 personnes yoo xamante ne ku nekk ci ñoom dafay engagé wu benn 10 000 francs pour wax ne moom moo ko engagé wu pour def ko ci programme bi nga xam ne dana nekk 1 million yoo xamante ni lu ci gën a bëri dana dem ci enveloppe bi xale yi di gagné dana dem tamit ci xéewlu yi ñuy xéewlu foofu noonu. képp ku am lu ko ëpp ñoo ngi lay wax bienvenue ku am lu ko gën a tuuti itam ñoo ngi lay wax bienvenue. képp koo xam ne bëgg nga am information ci bés bi nan lay demee ak yan point ñooy point essentiel yoo xam ne mën nga cee engagé wu mën nga ñoo contacter ci 77 172 45 47 s'il vous plaît par WhatsApp parce que ñun dañuy jàngale moo tax dañuy am problème pour jël appel numéro boobu noonu képp ku ñu ci envoyé message WhatsApp dinañ ko jot incha allah.